dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Mor Talla maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mboolem mbokki daayira Nuuru Daarayni di rafetlu bu baax jataay yu mel nii nga xam ne yéen a ngi koy amal ngir rek lu yokk pas-pas ak pasteef ak doxinu gën a jag ci mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk foofu. di siyaare bu baax itam soxna Faama ak mboolem waa daayira bi yëpp rek di wax ne kon lu aju ci jikko yu rafet moom la ñu waxtaane moom la ñu waroon ne moom la ñu waxoon ne nañ ko waxtaane ci jikko ak yàqu gi mu yàqu ci jamono ji. ku ne xam na ne jikko moom mooy diine jikko mooy diine bu ca jikko génnee dara desitu fa daanaka. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla da ko yabal ngir mu mottali si jikko yu rafet yi ngir jëmbat ko ci doomu aadama yi ndax nit ki boo amul jikkoom ñaaw lu ne mën na koo def kon diine buñ koy wax jikko mënu ca ñàkk moom rawatina nag taalibe gi nu ne muy yoonu tasawuf nit yàlla yàgg nañu wax ne ku la ëppale jikko rek moo la ëppale tasawuf moo la gën a xóot ci tasawuf moo la gën a xam gën laa dund tasawuf ak taalibe itam gis naa fu sëriñ bi wax lu mel noonu wax ne moo di jikko rek ku la ëppale jikko moo la gën a jege ak taalibe kon jikko lu am solo la lu mënta ñàkk la ndax doomu aadama yàlla da ko binde ay melo yoo xam ni buñ ko yarut amul lenn lu koy jubbanti mën naa tukkal adduna jikko nag mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee dana mën a dund ci jàmm ñi mu dennal itam mu jàmmal leen nga xam ne jàmm rek a xew moo tax ñu gis suñu borom tabaaraka wa taala ci alquran mu fonk ko lool moom jikko ju rafet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne yàlla tëggewu ko jaamu yàlla gu bari wala alal ju bari wala yeneen melo yi waaye da koo taggee jikko ju rafet wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin yonente bi daana wax ne mbooleem xeeti mbaax yépp mi ngi daje ci jikko ju rafet al birru xusnul xuluq loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax daana digle itam am na ku ñëw laaj ko ne ko dama bëgg nga dénk ma bokk na ci dénkaane ba la mu ko dénkoon mooy wax xaaliqin naasa bi xuluqin xasan na nga fexe ba jëflante bi ngay jëflante ak nit ñi lépp na tegu ci jikko ju rafet suñ borom it loolu la ñuy wax ci alquran wa qulu linnaasi xusnan maanaam say wax ak say jëf lépp jikko da ko war a cuub mooy tax nga nekk dëgg-dëgg yi ab jullit am na woykat bu waxoon ne nit ñi buñ demee ba seen jikko ñaaw maanaam ñu am jafe-jafe jikko nee na nit ñooñu na nga leen defal ab dëj te xam ne maanaam sànku nañu faatu nañu maanaam ab société ci boobu saa yu demee ba jikko yëpp maasee yàqu maasee ñaaw dañu xam ne société boobu moom yàqu na moom société boobu moom kenn mënatu ko jëriñoo la taxoon yàlla maanaam indi fi nit ñi itam loolu noppi nañ ci am yaakaar ci ñoom mooy li wax ne wa ida usibal qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa awila maanaam xeet yi ak société yi leen fi bàyyi mooy jikko rek jikko bu demee rek xeet bi day daal di daanu day daal di tasaaroo day daal di yoxam kon jikko lu am solo la noonu la mel ci diine muy nag buñ ko bëggoon a séddale mën nañu wax ne yow ki nga xam ne kenn rek nga am na jikko yoo xam ni ci sa jëmm lañ ko soxla loolu nag lu mel ne njub ak fegu ak dëggu ak yéni mel ca la bokk ci biir kër gi nga ne itam di dund ak say waajur wala nga yor sa njaboot am na jikko yoo xam ne itam foofee lañ ko aajowoo
tamit lu mel ne rafetal jëm ci say ñaari waajur ak jokk leen ak bu dee ñaar ñuy sëy ñu rafetal dundin wi ak nekkin wi am na itam ay warteef yoo xam ni suñ borom gàll na ko ci góor gàll ko jigéen am lu kenn ku ne itam xaq joo xam ne amee nga ko sa morom yooyu yëpp ñu sàmm ko loolu ci jikko ji rafet la bokk ak jokk mbokk ak yéen demee loolu mooy jikko yi nga xam ne dafa aju ci famille waaye société bi itam muy mbooloom réew mi nga dëkk masalan am na jikko yoo xam ni ci foofu lañ ko soxlaa mooy nga dundee ko ak biir mbooloom doomu aadama yi nga xam ne moom nga nekkal lu mel ne wóor ak lu mel ne matal kóllëre ak lu mel ne defaree ab diggante ak dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole yooyu ay jikko la yu rafet yoo xam ni lislaam da ko sant mboolem ku nekk ci biiru nit mu doxe ko boo demee ba biir nit ñi itam ñu dénk la ca loo xam ne ñëpp ko bokk am nay jikko yoo ci war a doxe lu mel ne diisoo ak maandute ak la nga diggee nga def ko ak yu ni demee yooyu mooy xeeti jikko yi nga xam ne dañ ko sant lislaam da ko bëgg ci mboolem koo xam ni dénk nañ la dara ci biir nit ñi nekk noonu ki nga xam ne itam dafa jiite dara ci diine ji itam am na jikko yoo xam ni moom la soxal lu mel ne topp yàlla ak sant ko ak gërëm dogal suñu borom tabaraka wa taala ak bëgg yàlla ak wakkirlu ci suñu borom yooyu ki nga xam ne mooy dund diine itam am na yeneen yu bëree bëri yoo xam ne danañ ci ñëwaat incha allah ci lu gën a yaatu moom lañ ko sant moom ki nga xam ne mooy góorgóorlu ci diine kon jikko lu yaatu la lu yaatu la jamono jii nu toll nag ku ne seetlu na yàqu gu jikko yi yàqu ndax loolu moom kenn ku ne ci noonu yaakaar naa gis na ko buñ xoolee ci misaal ci kër gi rek kenn ku ne njaboot gam ne biir kër gi dañuy gis gone yi nga xam ne bu njëkk mag ñi dañoo daa sonn lool ci yar gone waaye fi mu ne ni gone yi yar bi war a ne ci ñoom des na loolu nag xëy na du ñoom kese waaye seeni waajur it am nañ ci ay responsabilité nekk noonu itam bu ñu xoolee nit ñi nga xam ne dañuy ànd mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay xarit gis nañ foofu itam léegi jafe-jafe yu bari am na fi ci jikko yu ñaaw te mooy ànd boo xam ni adduna rek kay tax nga xam ne yàlla du tax ak ànd boo xam ne dafa tegu ci ay intérêt loolu ci xeeti jikko yu ñaaw yi moo ko sabab buñ gisee itam ñi nga xam ne ñooy dund ci wàllu sëy yi itam nga xam ne moo xam góor gi la wala jigéen ji foofu seetlu nañ fi kenn ku ne seetlu na ne jamono ji jikko yu ñaaw feeñ na fi moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi itam ba tey lu mel ne marché bi masalan ñiy jaay kenn ku ne seetlu na foofu moom jikko ju ñaaw feeñ na fa lool ndax wax loo xam ni demewul noona ak bëgg a jaay ak bëgg a am bénéfice bu gën a kawe loolu tax na yu bëree bëri yu yàlla santaane woon ci biir marché bi ak kii jaay commerçant bi ni mu war a doxe yu bëri léegi sàmmatuñ ko nekk noonu fépp rek mën nañ ne ci mboolem société bépp rek boo seetloo jikko ñaaw moom feeñ na fépp ci njàngale mi masalan ak njàng mi gis nañ foofee mboolem ñi nga xam dañuy jàngale seetlu nañ ñàkk worma gi nga xam ne masalan léeg-léeg mooy am ci ñiy jàng ak ñi leen di jàngalit ñoom it seen i jikko bari na ci loo xam ne itam sànku na kon jikko ju ñaaw moom fépp la feeñ ba ci wàllu liggéey bërëb bi liggéeykaay yi ak lu mel ne tey ñi nga xam ne ñooy tas xibaar foofu fépp jikko ju ñaaw dafa feeñ kon jikko ju ñaaw lu tasaaroo la loo xam ni dem na ba jumtukaay yi ñu jëfandikoo sax muy internet bi yëpp ku ne gis na jikko ju ñaaw ni mu ci feeñee ak jëf yu ñaaw yoo xam ne kenn mësta masa jàpp ne man naa xew léegi mi ngi xew am na yoo xam ni mag ñi nga xam ne ñoo meññi ku leen waxoon ne lii dana masa xew ñu weddi ko waaw ci ay comportement ak ay melo yoo xam ni jaar gi sax moom ëpp naa def nekk noonu masalan ci lu mel ne tey wàllu kër docteur yi nga xam ne ñoom dañoo am seen jikkoy bopp yoo xam ni jullit bi maanaam jullit bi nga xam ne ab docteur dafa am lu ko lislaam sant mu war koo doxee wërta yëg boppam fi kanam ñi muy faj war naa itam yaatal wan kanam gu leer ñi muy faj wërta yàkkamti wërta woyofal itam ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ak jikko yu bare bari yoo xam ne danañ ko
sant ki nga xam ne day ab jullit tey liggéey ci kër docteur waaye yooyu itam buñ seetloo yu ci bari itam jikko ji ñaaw day tàbbi foofee itam ba ci woote jëm ci yàlla ñi nga xam ne ñuy wax ci diine itam seetlu nañ léeg-léeg tar gu metti yëpp xeetu jikko ju ñaaw la ak wax ju ñaaw ak woyofal ña jiitu woon ak yeneen kon jikko ju ñaaw moom lu fees la lu yaatu la lu tasaaroo la itam jërul yaakaar naa di gën a xóotal ci naka la jikko yu ñaawee loolu mu yaakaar naa ñëpp ko xam kon laaj bi mooy ginnaaw jikko yi ñaaw na kenn ku ne nan ngay def ba mucc ni ngay def ba mucc nag la ca jiitu ci li ma jàpp mooy nga xam njariñul jikko ju rafet xam nga jikko ci lislaam bu dul dara suñu borom da cee digge yu baree bari yoo xam ni ki am jikko la ko dig la ci jiitu rek mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci jaam ñi kookee nag lii tax nga jege yàlla maanaam loo gën a jege yàlla gën a jege melaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te lii tax nga jege rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jikko lay doon maanaam yonente bi mooy nattuwaay bi ku gën a jege rek ci melaw ak ci jikko yaa gën a jege yàlla yaa gën a bokk ci jaam ñi yàlla gërëm itam nattuwaay boobu yi nag ku ne xam na ne suñu borom bi mu nu koy tegal jikko la nu tegal wax ne moom la doon motli si moom itam la doon yeesalaat moom la doon fex ba nit ñi amee ko loolu moo doon liggéeyam ci kaw suuf mën nañ cee tudd yennati njariñ ci yoo xam ni suñu borom digge na ko ci am jikko ju rafet la ci jëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara lëkkale diggante ngëm ak jikko ju rafet wax na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan ñi gën a mat ci jullit ñi mooy ñi gën a rafet jikko maanaam ñi gën a mat ngëm ci jullit ñi mooy ñi gën a rafet jikko nga xam ne kon ngëm ak jikko ju rafet dañoo am laale sa ngëm du mat mukk di fekk sa jikko rafetul waaw kon loolu rek doyoon na jéem a defar sa jikko nag li koy defar la ca jiitu mooy nga xam li baax xam li bon xam googee nag mooy jur nga mën a ràññeetle li baax ak li bon li baax ak li bon nag sunu xelum bopp xam nga doyu ci moo tax sariya dikk moo tax suñu borom wàcceel nu aw yoon boo xam ni mooy lislaam jox ko ay yonente ñu koy jàngale nga xam ne yow ci ngay natte lépp loo xam ne lislaam baaxal na ko loolee mooy la baax lépp lu mu bonal loolee mooy la bon loolu nag boo ko xamul doo ci mën a jariñu doo mën a am itam jikko ju rafet kon xam gi moo ci jiitu te jikko jooji mooy tax nga mën a am dëggi-dëggi ngëm gu dëgër nit ki mën a nekk ci biir islam di jullit waaye ngëmam du mat qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna ñu waxoon yonente bi ne ko noonu dañoo gëm yàlla mooy ne yéen gëmagu leen suñu borom wax yonente bi ne ko nee leen gëmagu leen yéen kay ay muslimuuna ngeen waaw walakin qulu aslamna mooy wax leen ni nun ay muslimuun lañ jébbalu nañ di jëfee ndigal yi di julli di woor waaye nag iman duggagul ci seen xol iman nag li koy tàbbal ci xol jikko ji rafet da cee bokk kon loolu rek doyoon na ko njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne ñi yàlla gën a sopp maanaam yonente bi itam gën leen a sopp ñu gën a jege rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi gën a rafet jikko wax na ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaqan ñi nga xam ne ñoom la gën a sopp ci jullit ñi ak ci jaam ñi moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñi mu gën a bëgg gën leen a jegeñeel boppam nga xam ne ñoo koy gën a jege yawmal qiyam nee na ñooñu mooy ñi gën a rafet jikko moo tax nitu yàlla goo xam ne jikkoom daa ñaaw amul ci kaw suuf maanaam yàlla moom bu tànnee nit jegeñeel ko boppam la muy njëkk a def mooy rafetalal ko jikkoom jox ko jikko yu rafet moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne tànneef yi foo leen fekk dañuy rafet jikko inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan
maanaam ñi gën ci nit ñi mooy ñi ci gën a rafet jikko loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa wax yowmal qiyaam itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne buñ demee ba nit ki ñuy peese jëfam ndax kenn ku ne li nga jëf moo xam lu baax la moo xam safaan ba la ñi ngi koy bind ñi ngi koy denc itam dañ koy filmer ay malayka yoo xam ne yàlla da leen a tànn kiraaman kaatibina ngir ñuy bind rek ak denc li ngay jëf ak a wax loolee ngay jëf ak a wax nag bis dana ñëw ñu xool ko la ca baax ñu féetale ko ci wet la ca bon ñu teg ko ci geneen wet yonent bi rek danaa wax ne li nga xam ne moom la ñuy teg ci balance yi ñuy peese jëfi jaam bi ëllëg la ci gën a diis mooy jikko ji rafet ma shay'un asqala fi misani almumini yowma alqiyamati min xuluqin xasan fa inna allaha la yubridu alfaxisa albadia waaw li nga def ci jikko ju rafet dana ñëw léegi ci ay misaal ci xeeti jikko yu rafet yi ak anam gi nga xam ne waaye jëf ju baax ju dëppoog jikko ju rafet boo ko defee loolu booy gën a diis ci balance yi nit ki dana ñëw yowmal xiyaam indi jaamu yàlla yu bari te fekk moom da doon ngistal masalan nga xam ne xolam moo taq xolam moo amul jikko yi ñuy wax ni kooke jëf yi lu mu bari bari ci kaw balance yi itam day woyof du toll maanaam day woyof lool nga xam ne du ko jariñ dara waaye jikko ju rafet nag boo ko doxee ci biir nit ñi loolu ëllëg loolu yi bu ñu la koy fay day gën a yokk sa tolluwaay ëllëg ak sa daraja ak sa lu baax moo tax jikko ju rafet moom moo gën a diis ci balance yowmal xiyaam loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom daa bañ nit ku ñaaw làmmiñ masalan ñaaw làmmiñ ci jikko ju ñaaw la bokk danañ ci ñëw léegi insha allahu taala bokk na ci itam ci njariñ yi nga xam ne suñu borom ak wax na ko ci wala boog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko ci jikko yu rafet mooy li mu wax ne nit ki dana jikkoom ju rafet dana ko may ñu yéegal ko ci ñi gën a mën a jaamu yàlla maanaam ñi nga xam dañoo dëkkee woor ak dëkke guddi yi ñu di ko taxaw di naafila lañ cay amee ci daraja am na ñoo xam ni defuñu jëf yooyee waaye dañ leen ci yéegal ñoom ñooy bokk daraja ja la ko waral mooy seen jikko ju rafet inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saimi al qaim nit ki dana am ay melo yu rafet ci biiram rek tax yàlla yéegal ko ca kaw daraja yi gën a kawe yowmal qiyaam nga xam ne ñi nga xam ne dañoo dëkke woon woor ak dëkke taxaw guddi yi di ko nafila ak di dundal guddi yi ñooñee la ñuy am ci daraja ñoo borom jikko yu rafet yi ñooy tolloo ay daraja waaw ci bu fekkee ñoom seen jikko melawut noonu wala àgguñ ci yenn àgguwaay yi ci jikko ju rafet kon loolu rek loolu it ba tey bokk na ci njëriñ yi amee jikko ci rafet man lislaam moom mooy li ma njëkk a wax rek lislaam moom dafa mën naa ne gàttal gi mooy jikko ju rafet la man lislaam jikko la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko def ab sang mooy jikko daana wax ne ñeenta ngi nii yoo xam ne su ko yàlla defee ci yow soo góorgóorloo ba amee ko xamal ne dara rawuda ci kaw suuf moom yonente bi moo daa wax loolu sallallahu alayhi wa sallam xifdu amanatin wa sidqu xadisin wa xusnu xaliqatin wa iffatun fi tumatin mooy soo demee ba yàlla defal la tawfeex nga wóor nga xam ne nit ku wóor koo xam ne loo ko dénk mu sàmm ko ba delloo ko borom du war mukk ab dëxal itam dëggu itam ci wax nga xam du wax mukk wax ju ñaaw te jikkoom itam rafet kenn ku ne sawara jëflanteeg moom mu fegu itam fegu ci xeex ak bakkanam ci xeeti bànneex yi nga xam ne ñoom la ko bakkanam di poussé mu bañ ca jëfandikoo lu may lu neex yàlla ñaane képp ku yàlla def jikko yi nekk ci yow xam ne yow dara rëwu la ci kaw suuf xam ne yow kenn ëpplewu la ci kaw suuf it loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa wax yonente bi àgg na ci wax ne mboolem xeeti mbaax yëpp ak xeeti barke yëpp mi ngi ci jikko ji rafet waaw maanaam barke bi nga xam ne moom la ñëpp yi sàkku mi ngi ci jikko ju rafet loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bokk na ci itam
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ jëloon ak dundam masalan moom sunu borom bi mu ko yónnee ci jaam ñi da ko jox jikko ju rafet digal ko itam mu di ko doxee ci biir jaam ñi xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina loolu la ko sunu borom tabaraka wa taala wax moo tax alquran lépp day jàngale rek ni ñu def ba am jikko ju rafet daanaka moo tax soxna Aïsa radiyallahu anha buñ ko mësa laaj lan mooy jikkoy rasul day wax ne xuluquhul quran kaana xuluquhul quran mën naa ci joxe misaal yu gàtt ngir dem ci beneen tomb mooy am na waaju mas a ñëw ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu siiw ñëpp yu bari dégg nañ ko di laaj ab sàmm arab la sàmm arab yi dañoo am seen meloy bopp ndax dañ daa am seen doxinu bopp seen meloy bopp xaw wuteeg ñi dëkk ci taax yi ñoom ci àll ba rek lañ daane dëkkee sàmm moo tax dañuy xaw a am ak ñagas ak dëgg gu wër nga xam ne daanaka amuñu caaxaandal amuñu yenn doxin yi nga xam ne ñoom la ak masla mi nga xam ne moom la waa taax yi am benn sàmm arab nag dafa mës a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj diine ji nga xam ne moom lay jàngale ne ko dama ko bëgg a xam bu ma jaralee ma dugg ci lislaam bu fekkee ne doyu ma nag ma bàyyi yonente bi di ko leeral diine ji di ko leeral ba mu yàgg waa ji ne yonente bi may ma dama bëgg a tuur ndox dem ca mihrab ba mooy fa imam di taxaw bu ñuy julli mu sukk foofee dàmmali tuur ndox maanaam saxaaba yëpp jël seen jees yi ñi kii bëgg koo faagagal ngir foofu xam nga julli bërëbu jullikaay la kenn waru fee tuur ndox waaye yonente bi da leen wax ne laa tuzrimuhu maanaam bu leen dog tuuram ndoxam googu ndax tuur ndox kenn du ko tàmbali di ko bay bu leen ko dog ginnaaw xel na tàmbali nañ ko bàyyi rek te buñ noppee ñu tuur fi ndox ndax booba jàkka ji doon jàkka yi niñ ko xamee ni nga xam ne booba suuf la daa doon ñu tuur fa ndox an kii defaraat ko bi mu noppee nag yonente bi wax ko ci tey ne ko xamal ne bërëb bii nu ne di su fi tuur ndox fii julli rek ak jaamu yàlla lañ fi def sàmmu arab bi loolu moo ko tax a dugg ci lislaam waaye bi mu duggee itam gis nga dafa wax ne allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham maana ahadan yàlla nag ma yërëm yàlla nag yërëm sayyidina muhammad mi waaye nag gaañ yi bu leen yërëm saxaaba yi nga xam ne ñoo ko naroon a faagagal loolu wenn la ci melo yi jëflante bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon jëflante nga xam ne loolu moo ko booleeg nit ñi itam waaw bi mu waxee ñaan gi yonente bi ne ko laqad tahajjarta waasi'an mooy yërmaande yàlla ëpp na loolu man nga cee dugal ñëpp rek te du la wàññi dara mi ngoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na bari na lool ay ñoo xam ne ci saxaaba yi dañoo xam ne ba may ñëw ci moom la gënoon a bañ ci jaam ñi moom la gënoon a bañ ci nit ñi ndax booba la muy woote xamuñu ko waaye nee na bi ma ñëwee ba wax ak moom la gën a sopp ci jaam ñi loolu bari nañu ko wax ci saxaaba yi am na ci koo xam ni ba mu delloo ca ñooñam da leen a wax ne kat na ngeen dem jébbalu ji dugg ci lislaam ndax kee ma gis de yàlla defal na ko jikko yoo xam ni moom monsieur fa ko gis ci doomu aadama yonente bi da ko boole woon tabe itam ak melo yu bare bari yoo xam ni taxoon na nit ñi maanaam am na ku mas a ñëw ci moom ba mu fay jógee dafa xam ne jiitukum min indi xayri naasi ki ma jóge ci moom de mooy ki gën ci nit ñi ndax melo mu rafet kon jikko Sëñ Tuubaa mu baax mi borom Daaru Muxti mi daana wax ne li ko booleeg nit ñi dëgg-dëgg jikkoom ju rafet la ndax mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon am na ci ñoo xam ni xëy na tolluwaayu sëriñ bi ca fa ci boroomam moo leen indi waaye bari na ci ñoo xam ne day la leen indi jikko Sëriñ Tuubaa ju rafet la ndax da doon doxinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko itam ci maanaam jikko ju rafet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wax ne ko yow jikko yi nga amee moo la booleeg nit ñi fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri mooy jikko ji moo ko booleeg nit ñi ne bu nekkoon ku tar ku wowub xol ku naqaree jëflanteel waa nit ñi dañ ko fi bàyyi loolu la suñu borom wax yonente bi ci aaya boobu yi moo tax suñu borom buy melal yonente bi ci biir alquran rek da ngay gis day wax melo yërmande ji nga xam ne moo nekk ci moom laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim kon jëmmi jikko noonu la demee
mën nañ ne diine ji Sëñ Tuubaa wax na ne diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi adab la, te adab mooy diine teggin la, te teggin mooy diine rek. yonente bi itam ñi nga xam ne ñoom la jot a warlul aljana buñ ko seetloo ñëpp jikko ju rafet lañ amee. wax na ne képp koo xam ne werante daa teew mu wóor la ne yaa nekk ci dëgg nga noppi bañ a werante, nee na kooku gàddul naa la kër ci aljana. loolu jikko ju rafet moo koy maye. wax na itam ne képp koo xam ne daa bàyyi wax lu amul, nga xam ne dëgg rek lay wax, ak lu donte ci kaf la ne dëgg rek lay wax, ku mel noonu it nee na warlu naa ko kër ci aljana. koo xam ne nag jikkoom a rafet moom, nga xam ne moom jikkoom meloo ma rafet bañ xam ko ci moom, nee na kooku moom warlu naa ko kër ci gën jaa kawe aljana. faw mu dem aljana te du yem ci aljana yu suufe yi, aljana yi gën a kawe foofa lay dem. jikko ju rafet yonente bi daana wax ne mooy li ëpp li dugal nit aljana ëllëg. ñi dugg aljana ñi ci ëpp jikkoo leen fay dugal ak yenn te jëf yu rafet. loolu wax ne yonente bi dañ ko mas a laaj lan an aksari maa yudxilu naas al janna, li ëpp li dugal nit ñi aljana yow ëllëg yow xam leen taqwallahi wa xusnul xuluq, jikko ju rafet. ragal yàlla tudd na ragal yàlla, waaye jikko ju rafet la ca teg. waaw wax na itam ne ñi nga xam ne dañoo amee ak woyof, neex a jëflanteel, gisuñ seen bopp ci dara, ñooñu yàlla dafa xaraamal ci ñoom ñu dugal leen sawara, duñ dugg sawara mukk. waaw loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. jikko yu rafet yi bari na ay njariñ yoo xam ne mënoon nañ ko ci wax. yonente bi àgg na ci wax ni képp koo xam ni dangaa baax ci sa waa kër, mën a jëflante ñoom jëflante bu rafet, nee na kooku bul sikk néew tànneef nga. xayrukum li ahlihi, maanaam tànneef yi mooy ñi nga xam ne ñoo gën ci seen kër ak seen njaboot. ndax nit ki mën naa rafetal jikkoom ca mbedd ma, te bu ñëwee ci kër gi mel ne leen amee jikko yu ñaaw yu muy jëflante waa këram. moo tax yonente bi ba muy wax ñi tànneef yi mooy ñi nga xam ne dañuy jëflante bu rafet ak seen njaboot. suñ mag bi nag xawoon naa tënk jikko yu rafet yëpp ci yéenewu yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw. mooy xol bi bul ci ëmbal kenn dara lu may aw yiw, sa làmmiñ wi itam bul ci tudd wala nga lijjanti wala nga ci wax lenn luy sikki doomu aadama, del waxu yiw rek yow di ko jëf te di ko yéene. nen loolu boo ko defee da nga am fii ci àdduna jàmm, da nga am alaxira itam jàmm. kon jikko mënoon nañ cee wax lu bare bari ci ay ngëneelam ak i njariñam. nit ki nga xam ne nag bëgg naa amee jikko ju rafet, kooku li mu war a njëkk a def mooy xool melo yu bon yi ndax ba nekkul ci yow nga dindi ko. loolu la ñuy wax taxliya. nit yi tasawuf fi dañuy tuddee dafa am lu ñuy tuddee taxliya ak taxliya. taxliya mooy nga génne jikko yu ñaaw yi, génne ko ci sa biir, maanaam fexe ba jikko yu ñaaw yooyu nga bañ ko jege fenn. boo noppee nag xool jikko yu rafet yi nga jéem koo saxal ci maanaam jéem koo jëmbat ci sa biir, jéem koo doxe, jéem koo melawoo. jikko yu ñaaw yi kon mat naa xam. bokk na ca li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu borom tagge te ma wax ko léegi mooy neex a jëflanteel, bañ a tar, bañ a ñagas. dafa am nit ñoo xam ne yàlla leen binde neexuñoo jëflanteel, nga xam dañuy gaaw a tàng, gaaw a tar, gaaw a wax ju ñaaw, te loolu bokku ci jikko ju rafet. saa yoo amee melo yu mel noonu rek xam ne yow sa jikko ñaaw na moom. yonente bi suñu borom da ko wax ne walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. kon li kenn ku ne ci noonu li mu war a njëkk lijjanti mooy mbaa man naqaru maa jëflanteel, mbaa tànguma, mbaa doon nit koo xam ni waxtu ne yaa ngi wax lu ñaaw. bu fekkee am na ci yoo xam ne sa jikko ñaaw na moom yow nga seet noo tàggali ko loolu. masalan lu mel ne ñëkkal kanam, nit koo xam ni foo ko fekk xar kanam bi daanaka day tëje, xam nga ak mbaax ak jikko yu rafet yi léeg-léeg mi ngi feeñe ci nit ki boo ko gisee xar kanam ba am na nu muy tëjoo rek da nga xam ne kii moom biir ga itam daanaka daa tëju ci xeeti jikko yi. lu mel ne gaaw a mer masalan ci jikko yu ñaaw yi la bokk. gaaw a mer, gaaw a tàng
ak itam nit ki buy xuloo nit ki masante nit ki bu demee ba mer sax mën naa wax te du wax wax ju ñaaw waaye nit koo xam ni buy xuloo faw mu dugal ci maanaam wax joo xam ni ila yawmi diin day yàq kam yi waxal nga xam ne moom kenn du ko fàtteeti loolu am na nit ñoo xam ni bu ñuy wax ak nit faw ñu wax ko maanaam buñ ta xoolee suñ société bi société wolof fii de dafa am li ñuy tudde ku ñuy tooñ masalan ku ñuy tooñ du dara daanaka ak tooñ rek la waaye léeg-léeg fa muy juddoo ci xuloo lay doon nit ku ñëw ci bërëb xamuñu ko fa nga tuumaal ko ne dañ koy tooñ bu ko defee ne yow yàq nga ko lu mel noonu loolu yooyu mooy xeeti jikko yu rafet ak lu mel ne rëy mooy xeeti jikko yu ñaaw yi laa bëgg a wax ak lu mel ne rëy itam képp koo xam ni dara ci rëy mi ngi ci yow yonente bi dane doo dugg àjjana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu habbatin mithqaalu darratin min kibr koo xam ne dara ci rëy mi ngi ci yow doo dugg àjjana moo tax loolu it képp koo xam ne am nga ci dara sa yitte war naa doon jéem a teqalikoog moom rëy nag ba ko yonente bi jàngale mooy dafa waxoon ne mooy doo nangu dëgg ba pare xeeb nit ñi ñaar yooyu comme daje ci yow rek alkibru batarul xaqi wa xamtu naasi mooy doo nangu dëgg ba pare itam xeeb ñëpp ku ne nga yaakaar ne yaa ko gën loolu comme ne ci yow rek kooka ku rëy nga ku yëg sa bopp nga te ñaar yooyu comme ne ci yow doo dugg àjjana moom loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu mel ne reetaan ñeneen ñi bokk na jikko ju ñaaw fi mu feeñe mooy koo xam ne day ree ñeneen ñi te loolu suñu borom dana ko aaye ci alxuraan ya ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna ak lu mel ne jëw yooyu ci xeeti jikkoy xol yu bon yi la képp koo xam ni waxam jëpp tudd sikki jàmbur la koo gën a xam ne jikko ju ñaaw mi ngi ci moom mu jéem a teqalikoo moom suñ borom ba mu nuy misaal jëw ci alquran da ko misaale ku fekk sa mbokk ma tëdd ca biir armeel ya nga dem sulli ko jël yàpp yaramam di ko jëfandikoo di ko xewloo ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu ak lu mel ne toxali wax it ci jikko yu ñaaw yi la bokk moom la ñuy wax rambaaj lañ koy wax rambaaj nag mooy toxali wax ci anamu yàq loolu nag lu bari la ci jamono ji ndax jumtukaay yu yees yi xeeti WhatsApp yi ak yi ni demee toxal ci waxi jàmbur daa yomb te bu dee wax joo xam ni ka koy diglu bu ko digloo dana am ci moom beneen gis-gis bu bokkut ak bu rafet ba mu amoon ci moom rek loolu fi ne mën naa dugg ci rambaaj te rambaaj moom yonente bi daa waxoon ne moom it du dugg àjjana mukk moom ak lu mu mën a mel ci jaamu yàlla lu mu mën a mel ci mbaax laa yadxulul jannata nammaam loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ak lu mel ne rajo jéem a xam sikki keneen ak jéem a lëñ bët mbiri keneen yooyu itam ci jikko yu ñaaw yi lay dugg am na itam yonente bi lu mu daa tuddee zul wajhayni mooy koo xam ne daa amee ñaari xar kanam nga xam ne bu ñëwee ci nit ñi am na xar kanam bu mu leen di wan bu demee ci ñeneen am na xar kanam bu mu leen di wan loolu jikko ji ñaaw lay tegtale nga xam ne yonente bi daa xam ne tajiduna charra naasi dal wajhayni maanaam ki yées ci nit ñi mooy borom ñaari xar kanam nga xam ne bu ñëwee ñii ci mbooloo mi am na xar kanam bu mu fay wane waaye bu demee feneen am na beneen xar kanam ku mel noonu it nga xam ne jikkoom ñaaw na maanaam jikko ji ñaaw ni nga koy xamante sa bopp mooy melo yi rek loo ci gis sa bopp nga xam ne yow am nga jikko ji ñaaw war nga jéem a xeex ak moom ba génne ko ci sa biir lu ko mooy rek dana la sànq ndax fa mu lay jëmee du baax ndax jikko yi gis nga lu ci ne yonente bi da ciy digg ne ki ko amee du dem aljana te yow mën ngaa nekk di jaamu yàlla góorgóor lu fekk yow yaa ngi jikko yoo xam ni ëllëg loo mën a defee du baax ndax jikko moom mooy cosaani lépp masalan lu mel ne ñaaw njort jamono ji lu tasaaroo la te jikko ji ñaaw la suñu borom dana ko aaye artu ci itam mboolem jullit ñëpp ya ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun maanaam ngeen moytu xeeti njort yi ndax li ëpp ci njort yi maanaam du doon la wér te bàkkaar la moo ci juddoo moom la yonente bi da wax ne iyyakum wa zann fa inna zanna akdabul hadis njort mooy li gën a mën a wax lu amut moom maa tax njort ak demale fekkale loolu itam jikko ji ñaaw lay tegtale ak lu mel ne tey masalan bañ a mën a nëbbu secret nit ki
moo xam nu mën a demee ci yow nga xam ci moom wala mu wax la loo xam ni lu muy nëbb la lu mu bëggul ñëpp xam ko nga siiwal ko loolu ba tey jikko ju ñaaw la kon jikko yu ñaaw yi buñ ci taxawee day gudd mën nañ ko lim rek ci lu gàtt masalan tey lu mel ne tey ñi nga maanaam ñàkk a jéggale ak ñàkk a jëlale fii ci murid yi am lu ñu tuddee jéggale ak jëlale jéggale ak jëlale nag ci jikko ju rafet la dugg maanaam koo xam ne du jéggale du jëlale itam nga xam ne moom du njuumte lu am rek day bëgg a yedd borom njuumte nga xam te du jëlale dara du jéggale dara kooku loolu ci jikko ñaaw lay tàbbi bañ a nangu itam ngantul nit ndax nit ki dana def njuumte taxee na loola moom juum rek moo ko waral boo xamee ngantam nag nga nangul ko ngant li loolu mooy jikko ju rafet waaye ñàkk a nangu ngant nga xam ne moom doo maanaam njuumte moom doo ko jégal kenn doo nangul kenn ngant doo jàpp ne kenn itam la mu def daa juum kese wala daa xamul wala leneen da nga jàpp ne kii moom daa baaxul rek loolu anam googu itam anamu jikko ju ñaaw la ak lu mel ne wanante ginnaaw ak tongoonte loolu moom yonente bi da ko aaye woon nit ki wërta tong mbokkum julitam lu ëpp ñetti fan te lay tax mu war koo tong sax lu maanaam sabab boo xam ni bu lislaam nangu la waaye daray adduna wërta tax nga tong sa mbokkum doomu aadama yonente bi daana wax ne la tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwaana wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath waaw bu leen bañante bu leen añaanante bu leen wanante ginnaaw bu leen dogonte da ngeen nekk ay jaamu yàlla yoo xam da ngeen ni mbokkoo doon benn bopp doon genn mbokk waaye nag ab jullit wërta tong moroom ja lu ëpp ñetti fan bu ko weesoo rek ñetti fan yi loolu ci kaw nag loo xam ne sax lu lislaam nangu la masalan koo xam daa def njuumte lu rëy loo xam ne lu yàlla bañ la ngir wan ko ne lim def baaxul xëy na nit ki man war naa wayefal diggam ak moom waaye loolu it wër sa ëpp ñetti fan bu mate ñetti fan rek dañuy bëgg kenn ku ne dellu ginnaaw ñu nuyoonte di maslaa te rafetal seen diggante lu mel ne kañaan masalan ak coxor ak soxor ak jëf yu ñaaw nga di ko fesal ak ñàkk kersa ak nay ak loo diggee doo ko def ak wax lu amut te yooyu waxoon naa ko léegi nga xam ne yonente bi sax dafa xam ne yooyu mooy mandargay naafiq bi muy wax mandargay naafiq dafa xam ne ñett lañ mooy koo xam ne lu mu wax du wax lu wér du wax dëgg mukk te fuñ ko wóoloo mu wor fu mu diggee itam du def lam diggee yooyu mooy mandargay naafiq nga xam ne kum daje ci yow naafiq jëmmi naafiq nga moom koo xam ne nag dajewul ci yow te wenn melo rek nga ci am it xamal ne am nga genn wàll ci naafiq ak lu mel ne masalan ci waxtaan ñàkk jikko ju ñaaw dana ci feeñ léeg-léeg man ndax waxtaan ak wàqante dafa am ay adab ay teggin yoo xam ni moom lañ ca bëgg mooy ki ngay waxal bul ko dog bul woyofal la muy waxit da nga koy diglu itam maanaam bàyyi sa lépp di ko diglu ko loolu mooy la ci gën loolu ci teggini wax ak nit ci bokk bul ko gaaw a ne juum nga itam wala gaaw ko wax ne waxul lu wér Sëñ Tuubaa daana wax ne bul wax kenn sax ne ko yow li nga wax amul da nga wax rek ne ko man jàppewuma ko noonu jàpp naa ne lii la ak donte wóor la mu wax amul itam bul jaar ca digg ba di ko wax baat boobu ne ko li nga wax du dëgg waaw mi nga bokk na ci teggini wax itam maanaam bañ a yëkkati say loxo mel waa ci kanam ki ngay waxal mooy bañ a gaaw a mer wala bañ a mele bañ a wane melow mer wala muy wax te daanee la gudd nga jug bàyyi ko fa ak wax ju bari ci kanam nit ñi ak itam kàddu gi yow rek yaa koy jël nga xam ne moom doo diglu keneen ak di tagg sa bopp yooyu yëpp melo yi gàkki wax la gàkki waxtaan la ak nekk ci bërëb bu ne wala fi dañuy wax ne ak la fa waxu am na bërëb yoo xam ni bërëb bu ne ak lañ fa war a wax nga dem ci bërëb boo xam ni waruñu fa wax yenn wax yi nga di ko fa wax loolu ba tey ci gàkki wax la bokk
bokkul ci teggi ni wax ak ñaaw làmmiñ ak wax ci ñaaw ak jëfandikoo maanaam yëkkati sa kaddu ak diisal ko ak yéen demee ak dàggasante ak xuloo ak mer yooyu yëpp ci gàkki wax la bokk. gàkki wax yooyu nag képp koo xam ne ci biir waxtaanam yooyu da ciy feeñ war naa seetaat boppam xam ne am na maanaam ab cër ci jikko ju ñaaw nekk noonu say waajur ni ngay jëflanteeg ñoom jikko ju rafet da caa war a feeñ te bu fekkee da nga leen di gëdd wala nga yëkkati sa kàddu fi seen kanam wala ñu woyofal seeni wax xamal ne yow am nga jikko ju ñaaw ndax suñu borom loolu la aaye ci waajur yi waajur moom suñu borom dafa wax ne maanaam dañ ko war a fonk te waroo yëkkati sa kàddu fi kanamam waroo ko wax ju ñagas waroo itam mu wax dara nga di ko woyofal ay teggin nga war a doxee moom mooy li ma wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira maanaam dog sa ñaari wayjur dafa bokk ci bakkar yi gën a rëy nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim juróom-benni bakkar yi gën a rëy da caa boole dog sa ñaari wayjur ak ñàkk leen a wormaal te loolu yi ma wax rek moo koy firndeel kon jikko yu ñaaw yu bare bari la yoo xam ni kenn ku ne war na ko jéem a xam ngir moytu ko masalan ki nga xam ne moom la yàlla booleel muy sa soxna wala bu dee jigéen muy borom këram kookee am na noo war a dëkkeeg moom am na xàq yoo xam ni da nga ko ameel waaye moom itam am na lu ko war ci yow loolu itam sàmm ko fexe ba dëkkiin wi rafet loolu ci jikko ci rafet lay dugg mi ngo bañ a maanaam matal kóllëre itam ci jikko ji rafet la bokk ñàkk matal kóllëre kon ci jikko ñaaw lay dugg ba ci ñi nga xam ne moom ñoom la nit ki dëkkal say dëkkandoo lu yàlla fonk la waaw yonent bi dala wax ne Jibril alayhi salaam dama daa dénk dëkkandoo di ma ko dénk ba mujj ma yaakaar ne sax nit ki bu fi jógee xam naa dëkkandoom suñu borom dana digle mu donn ko ngir nu ko yàlla fonk rek wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan wa bi dhil qurbe wal yatame wal masakin wal jaari dhil qurbe wal jaaril junub ni ko suñu borom waxee ci alquran karim kon yooyu mooy melo yoo xam ni ku ko yàlla nattoo na xam ne am na jikko yu ñaaw mu jéema nag def yitte ci jikko yooyee dañ ci moom am na nag yenati melo yoo xam ne itam ku ko yàlla defal na xam ne am na jikko ju rafet ku ko amugul it mu jéem ko wut yooyu it mën naa cee wax yu gàtt la ca jiitu mooy mën a muñ borom jikko rek moo koy man ak fegu feg sa bopp ci mboolem xeeti bànneex yi nga xam ne ak xeeti wax wala jëf yu ñaaw yëpp nga fekk sa bopp ci yu mel noonu loolu ci jikko yu rafet yi la bokk ak lu mel ne am na lu ñu tuddee ak njàmbaar buñ ko waxee ci diine nag jubluwuñ ci xabtalu mooy koo xam dafa nekk ci digg bi nga xam ne xabtalu wut rëgalut itam ci misaal bu dee joxe du ëppal waaye du yéesal itam day def rek lépp ci digg bi mooy li Sëñ Tuubaa wax ne wala takun mufarritan aw mufritan waaw maanaam doo ëppal doo yéesal loolu la ñu tuddee ak njàmbaar bu agul ci xabtalu ak jëf-jëfin woo xam ni bëgg nit ñi tudde ko jàmbaar déedéet jàmbaar mooy koo xam ne dafa li muy def lépp dafa yem nga xam ne mer xam nga doomu aadama ci biir bakkanu doomu aadama dafa am lu ñu tuddee al quwwatu al ghadabiyya maanaam doole joo xam ne doole mer la mer nag ku ko mën a yar ba mu tegu ci digg bi nga xam ne du ëpp du yées nga xam ne buy mer li yàlla bañ moo koy ak li yàlla bëggul ak ñu xotti war mooy suñu borom tabaaraka wa taala wala war mooy diineem ji moo koy tax a mer loolu bu fekkee ne yar na boppam ba mer ëpp lu yéesut rek kooku jàmbaar la moo tax yonent bi ba muy jàngalee jàmbaar dëgg-dëgg wax dafa xam ne laysa sujaau alladi maanaam jàmbaar du koo xam ni kum dajal rek daan la kum bëreel daan la déedéet waaw waaye dafa xam ne jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne
dafa maanaam day mer ba noppi wann meram waaw laysa suraatu bi laysa sujaau bi suraati aw kama qaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jàmbaar du koo xam ne ku mu bëri rek daan la waaye mooy koo xam ni bu meree wann meram aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam nekk noonu maandu te itam maandu te mooy yemale lépp lu ci ne itam yem te bañ a ëpp bañ a yées loolu itam ci jikko yu baax yi la bokk ak xar kanam bu tàlli ak li ma njëkkoon wax léegi mooy jéggale ak jéllale ak lu mel ne lewet ci jikko yi gën a baax la bokk te lislaam digle ko suñ borom tabaraka wa taala tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moytu maanaam jikko yu bon yi nag léeg-léeg fa muy ñëwee li koy indi ci nit li koy jural mooy ñi muy àndandoo moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne lu mat a tànn la bul def koo jug rek nga ànd ak moom ñi ngay def xarit daal na doon ñu baax ñu amee jikko yu rafet boo ko defee diir bu néew nga am jikko ju rafet waaye boo fekkee ñi gën a nekk ci safaan nga ànd ak ñoom bu yàggee ñu may la seen jikko ndax jikko day wàlle loolu la wala fii daa wax ne ko noonu moytu xasante ak li nga xam ne moom la ay nit teg wala ñu def la ko ci lu ñaaw nga di ko fàtte di bañ di toppante ak jéggale ak itam tabe itam loolu ci jikko ju rafet la tabe ak joxe te yàlla tax loolu ci jikko ju rafet la boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa digle moom mooy ki gën a tabe moom loolu la Seydina Anas ibnu Malik wax mooy ki gën a tabe ci li yàlla sàkk ajwadu naasi rawatina nag bu weeru koor jotee moom ak tabam daa mel ne rek ngelaw riddi noonu la ko misaale sëriñ bu mag bi itam gis nañ murid yam njëkk yar ci tab la leen yar ak déjjati bëgg alal ci seen xol maanaam xol boo xam ne dafa bëgg alal day bëgg adduna di ci ëpp bëgg alal nag bu saxul ci xol loolu fa rek bu ci tàmbalee moom la suñu borom wax ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihuna mi nga ak lu mel ne tey loo am mu doy la doylu itam ci jikko yu rafet la bokk ak sellal te li ngay def yàlla kese tax nga xam ne taggu nit ñi ak seenu xas du la tax def mbaa mu la tax a bàyyi dara moytu itam mer aw xal la boo xam ni boo xasee tàkk ci sa biir rek maanaam dootu doon nit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko bul mer fexal ba yow bul mer rek waaw moo tax mer yonente bi dana wax sax ne ci seytaane lay bàyyi ko seytaane ku mer dootu doon nit seytaane ngay doon nga xam ne jikkoy mala la lay soob benn sa nga mel ni jaan di génne lu mel ne tooke ci sa làmmiñ wala nga mel ni nag di mbëkke wala matte mel ni muus wala yin demee xeeti melo yi nga xam ne melo yu mala la ku mer léeg-léeg dootu ànd ak sagom noonu yi lay mel nekk noonu itam bàyyi dagg sante ak xuloo loolu ci jikko ju rafet la bokk digle lu baax itam ak tere lu bon ci anam gi ko yàlla santaane loolu it ci jikko ju rafet la bokk suñu borom digle na ko ci alxuraan wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri nekk noonu itam buñ la digalee itam lu baax nga nangu ko loolu ci jikko ju rafet la bokk li nga xam ne moom boo nekkee ci biiru nit itam la nga xam ne moom nga war a def ca biir nit ña bu dee liggéey masalan lañ la ca féetale nga def ko ci anam gëm gën a rafete loolu ci jikko ju baax moo koy maye mooy tax nit ki man lu mel noonu bu nit ki itam bu juumee yëg ne juum na nangu ko itam taxaw temm itam ci defar njuumte li loolu it ba tey jikko ju baax moo koy maye ba tey lépp itam nga ci doxe ak ndànkal bañ a moytu ak taral yonente bi dala wax ne ak taral moom lu mu dugg rek da koy yàq waaye ndànk ak def ndànk lu mu dugg rek da koy dolli taar ne ko noonu woyof ak ñàkk gis sa bopp ak itam fexe ba kenn ku ne ngay maslaak moom te ànd ko dëggu te moytu di yedd nit ñi ak ku ne nga yedd ko ku ne nga gis sikkam wala lañ bët sikki nit ñi kenn ku ne itam nga teg ko maanaam léeg-léeg
nit ki mën na nekk ci njuumte waaye yow boo jëlee sa bopp teg ci bërëbam rek mel na yaa def loolee waa di nga ko dogal ngànt ci yu bare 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 waaw moo tax nit ku ne daa war a bëgg boppam daa war a bëgg mbokki jullitam mbokki talibeem lim bëggal boppam la leen war a bëggal loolu yi moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle kon yooyu mooy gàttaluk yennati jikko yoo xam ne yu rafet la yoo xam ne kenn ku ne war naa fexe ba yooyu yëpp nag li koy maye mooy jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla yi ñuy def julli day dàq mboolem jikko yu bon yi xeet tudd yàlla yi ñuy def itam noonu day dàq mboolem jikko yu bon yi te jikko yu bon yi bu demee rek jikko yu baax yi day daal di am buntu mën a ñëw moo tax jaamu yàlla yi ñuy def lu mel ne julli ak woor ak tudd yàlla ak lu mel ne itam ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon amee woon jikko yu rafet ngay xam seeni nga jéem a gëstu seeni dundin loolu dana maye jikko ju rafet loolu kon mooy gàttalu jikko yi nga xam ne kenn ku ne war naa fexe ba mu sax ci moom jikko nag li ko yàq mel ne maa ngi guddal jikko nag li ko yàq buñ seetloo am nay sabab maanaam jikko yàqu yi am nay sabab yi mën nañ ko gàttal rek ci masalan diine ju woyof diine dafa dem ba woyof ci boppi nit ñi ak doxini nit ñi du ñëpp waaye ñu bari ci nit ñi diine daa woyof ci ñoom nga xam ne yàlla rëyut ci ñoom yàlla nag bu rëyut ci yow rek lu ne mën nga ko def lu ne mën ngaa mel mën nga naa mel itam nekk noonu itam léeg-léeg lii sabab yàquteg jikko yi mën naa juddoo ci déggi diine déggin woo xam ni bokkut ak wa wér maanaam am na ñoo xam ne ni ñuy déggee diine déggin wu ñaaw lay doon woo xam ne wu juunoog li wér itam loolu mën na leen sabab jikko ji mën na leen sababal jikko ji ñaaw ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy am diine léeg-léeg mën nañu am yenn te jikko ñaaw yoo xam ne day feeñ ci ñoom loo xam ne ñàkk a dégg diine ak ñàkk a xóot ci diine moo koy waral kon ni ngay déggee diine lu mat a bàyyi xel la lu mat a day am ñoo xam ne dañ jàpp ne masalan day am ñoo xam ne bu ñuy dund diine day mel ne dara yërmande warta nekk ci ñoom te yërmande moom mooy cosaanul diine moom yonente bi suñu borom da ko yónni ngir yërëm jaam ñi moo tax mu yónni ko kon yërmande mooy cosaanul diine mooy li taawu diine moom waaw yërmande jooji nag léeg-léeg nit ki dana bëgg a dund diine ba far mu ñàkk ko dina bëgg a meral suñu borom am na ñoo xam ne dañuy bëgg a meral suñu borom wala jàpp ne lii lu ñaaw la ñu war ko merle ba mujj nag yërmande jooji dégg nga maanaam ñu ñàkk ko nekk noonu itam ay royteef itam ñàkk nañ ko loolu ci sabab yi jur jikko yu ñaaw yi la bokk mooy royteef yoo xam ne danga leen mën a roy nit ñu baax ñoo xam ne dañ leen mën a teg baaraam ñu ay royteef ci jikko ju rafet loolu ba tey ñàkk guñ ko ñàkk ak néew gu ñu néew bokk na ci li sabab jikko yu ñaaw yi ñuy gis nii ba tey bokk na ci li sabab kirisu jikko yi ñu am ni mooy dundu matériel gi nga xam ne dafa mëdd sunu dund moom nga xam ne lépp adduna nattukaay yëpp natti adduna la ay intérêt nga xam ne koy àndal sax yow da ngay njëkk a xool lan la ànd bi dikk ànd bi ci maanaam ci lan la lay dikkal lan intérêt nga ci am nga xam ne lépp moom mbirum adduna la wetu matériel googu nga xam ne dafa mëdd sunu dund itam dugg ci dund gépp nga xam ne yàlla ak lu aju ci yàlla moom du nekkatul nattukaay bi yëpp mbirum adduna loolu ba tey bokk na ci li yàq ci koy te doon technologie bi itam ni mu avancé nii indi na yàqute bu bari ci jikko yi itam ndax ñëpp mën a àgg ci lu bon fi ne te ñi yàlla may tawfeex ñu am dogu ak ragal yàlla ak maanaam lépp lu bon duñ ko jege ñu néew a néew lañ moo tax technologie bi itam moom it indi na maanaam bokk na ci sabab yi nga xam ne tax na jikko yi yàqu ak masalan technologie bi mu amee itam dafa waroon a ànd ak yeete goo xam ne ñi jàngale diine war nañ ko taxawe te loolu it ba tey
indi na jafe-jafe ndax masalan tey ñiy jàngale diine rek ñoom dañuy am yeneen jafe-jafe fi ne tey bu dee ci noonu suñ société murid yi nii wax ci diine ak wax ci sëriñ bi masalan dafa lëkkaloog ab joxe maanaam alal xam nga kii wax ci diine benn mu am payug adduna wala mu am payug àllaaxira mooy suñu borom fay ko wala nit ñi fay ko maanaam li muy jàngale yàlla rek war a tax yeete goog yi nag njàngale moom mi nga xam ne yàlla kese tax nga xam ne dañuy xamle diine te yàlla rek a tax loolu itam néew na maanaam mënta jàmmarloowut tolloowut ak bokk li yàqu ni ak liy yàq maanaam liy yàq daa ëpp li war a jàmmarloog moom ci xamle diine ak jàngale jikko yu rafet ne ko itam ñàkk tërbiya maanaam tërbiya gu néew tërbiya moom fulalatuñ ko fi ne tey bu dee ci école yëpp fi ne jàngale la ñuy def waaye tërbiya moom dañ ko delloo ginnaaw te cosaanul jàngale moo ko yar ñoo daa ànd ne ko noonu itam bokk na ci sabab yi yàqu jikko yi mooy ay luwaa yoo xam ni ak ay daan yoo xam ni dañ koy teg mboolem koo xam ni def na yennati mbir yoo xam ni day yàq jikko wala yenn yoo xam ne yu bon la loolu ba tey néew na waaw néew na moom léegi nag laaj bi mooy ginnaaw jikko yi yàqu na yooyu maanaam yàqu na ba agsi fii mu agsi léegi lan moo ñuy delloo ci jikko yu rafet loolu nag la ci jiitu sëriñ bi waxoon na ko bu yàgg-yàgg sëriñ bi waxoon nañu ne saafara si nga xam ne moo mën a saafara mbooleem li ñuy jànkoonteel mooy dellu ci yàlla rek summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu kama rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min ana idlar bi jamono jiinu ne mboolem jafe-jafe yi ak lëndamaay bi leen rek moo ci mën a génne mooy delluwaat ci yàlla te jiital yàlla ci lépp di natt itam ci nattuk suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu yàlla bëgg wala mu digal nu ko nu di ko def lépp lu mu nu aaye nu moytu ko suñ tubaab wax ne loolu mooy saafara si loolu nag lu yaatu la loo xam ne xëy na buñ ko doon tënkaat ci lu nu mën a delluwaat ci jikko yu rafet mën nañ koo tënk ci masalan delloo si yarub diine rawatina nag tërbiya ruuxiya fi ne nun ci murit gi dafa am lu ñu daa tudde tërbiya loolee nag lu am jafe-jafe la ndax nit koo xam ni sëñ bee ko tërbiya def ci moom jikko yu rafet moom moo daa dem jikko ya sëñ ba defoon ci moom mu di ko def ci keneen sëñ Tuubaa ñim daa tërbiya dafa am fu mu daa jaar ak ñoom leen di jàngal di leen liggéeyloo ngir dindi taayal ci ñoom fexe ba duñ bëgg adduna maanaam feral loo leen seeni bakkan duñ bëgg alal adduna duñ bëgg daraja te ñu ngi def te yàlla tax dimbali kuñ mën a dimbali ko te yàlla kese tax nga xam duñ ci sàkku ak pay duñ ci sàkku ku leen gis mbaa ku ko xam sax ci tudd yàlla ak di doxee ci ay teggin dañuy wax ne mooy ruuxu ak murit loolee nag sëñ bi moom la daa def ci mag ña ñoom it fuñ dem di ko def ci ñeneen tërbiye googee nag buñ ko dellusiwaatee rek saa yu dellusee rek lu bari dana jag ci jikko yi bokk na ci itam li nu mën a dimbali ci delluwaat ci jikko yooyu mooy yaraat xale yi kenn ku ne li nga am ci njaboot maanaam kenn ku ne dala yàlla jox ña la yàlla jox ñuy sa njaboot nga fexe ba teg leen ci yoon yow fexal ba lijjanti sa bopp ak sa njaboot ndax njaboot gi kat boo leen tegul ci boo leen yarut diine jëmbat ci ñoom jikko yu rafet ñoom ñoo lay njëkk a sonal fi ne bala nga génn àdduna fi ñu sonal te boo demee yow xiyam suñu borom dana la laaj ndax wax na ne kenn ku ne dañ la taxawal laaj la sa njaboot gi waqifuhum innahum mas'uluna mooy dañ leen taxawal laaj leen njaboot gi nan lañ nekkee woon ak ñoom ñu bari seenu njaboot dañuy lijjanti ba ñu dund rek ñuy lekk ka naan waaye seeni melo ak seeni comportement ak seenu yar loolu duñ ca jéem lu bari te loolu mooy li ëpp solo waaw ndax nit ki fi ne tey bu baaxee rek yaru dalay noppal waaye boo amee yeneen melo rek cib coono ngay dëkk yaak moom maanaam gone ak doom rek bu la ko yàlla joxee dafa am lu la war ci moom mooy war nga ko wutal tur wu rafet njëkk loolu war nga ko wutal yaay ju baax mooy fa ba ngay tànn soxna foofee la tàmbalee tànn borom diine borom jikko ju rafet te bañ a tànn ngir alal
wala taar wala leneen i àdduna yooyu mën na cee bokk waaye na ca diine am jikko ju rafet. bu loolu weesoo bu doom juddoo nga wutal ko tur bu baax bu tollee ci jàng nga jàngal ko loolu moom boo ko defee gone jaar ak moom foofu li ci ëpp dana am jikko ju rafet te boo da nga wàcc ci moom. am na ku ma sa ñëw ci Seydina Omar radiyallahu anhu di kalaame doomam joo xam da ko duma doom ji da duma baay ba Seydina Omar nag woo xale bi nar ko yedd nar ko tegi daan xale bi ne ko danga may laaj njëkk ndax kat sama baay bi dog naa ko de waaye moo ma njëkk a dog ndax yaay ji ma wutal ku ñëpp sikk la nga xam ne fu ma jaare ku ma waxal rek mu wax ma ci lu ñaaw daa fekk ka gën a doy waar ci dëkk bi ci soxna mu jël ko ñaareel bi itam tur wi ma tudde tur la woo xam ni ñëpp dañ ma ci ñaawal ko sikk ndax dama tudde gunóor boobu nga xam ne mooy bërëg yu dem aw demal ne ko itam ba mu waree jàngaloo ma dama doon sàmmloo kon moom dog naa ko waaye moom a njëkk a dog Seydina Omar ne waa ji gone gi wax na dëgg yow kat lii moo la waroon ci moom te defoo ko moo tax nag mu dem ba duuma la ni loolu moo ko indi. Sëñ Tuubaa itam jàngal nañu ci Nahju Qadaa'il Haaj gone war ma ji nga xam ne moom lañ war a jëmbat ci moom ak teggin yi nga xam ne moom la war a doxe ameel ko ay waajuram ameel ko képp kuy mag ak képp kuy doomu aadama rek ci kaw suuf teggin yi ñu war a doxe ñoom xam naa du fi xaj loolu sëñ bi jàng nañu ko. bokk na ci itam lii mayee jikko ju rafet mooy di ko ñaan yonente bi ci ñaanam bari na ci lool ñaan jikko ju rafet allahumma ahdini li ahsani al axlaaqi laa yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha laa yasrifu anni sayyi'aha illa anta allahumma jannibni munkarati al axlaaqi wal ahwaai wal a'maali wal adwa allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxli wa a'uudu bika min adaabi al qabri wa min fitnati al mahya wal mamaat yooyu yëpp day ñaan jikko ju rafet. nekk noonu itam di jihaad ak sa bakkan itam bañ a topp sa bakkan rek lu mu bëgg nga jox ko loolu it ba tey jihaad jooju it mënta ñàkk loolu ci li may jikko ju rafet la bokk. walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom moom boo góorgóorloo te jéem rek moo lay xëccal boppam dimbali la génne la ci mboolem jikko yu ñaaw yi dugal ci yow mboolem jikko yu baax yi. nekk noonu di xisaab sa bopp itam di critiquer sa bopp moytu rek lu ñëw nga sëf ko ñeneen jàpp ne ñeneen a ko def mbir mu xew da nga war a jàpp ne yow sa sikki bopp ak sa doy waar ak sa bakkaar yu bari moo ko sabab ngay gis sa sikki bopp moytu rek di gis sikki ñeneen. ne ko noonu boo xamee itam jikko ju rafet li muy jural nit ñi amee jikko ju rafet rek dund gu dal gi ñuy dund ak jàmm ji ñuy nekkee ak xéewal gi ñuy dund te ëllëg yow man xam lay raw loolu xam boo ko xamee itam dana tax nga jéem a mel ni ñoom ak yitte ju kafe ak yu demee noonu yooyu mooy yi maye jikko ju rafet. kon mel na ne maa ngi guddal mën na maa ñëw rek ci yennati misaal yoo xam ni dama koy joxe ci ñu amee woon jikko ju rafet. bu dee ci niti tasawuf yi mën nañ cee jël misaal ku mel ne Sayyidina Ibrahim ibnu Adham borom jikko ju rafet la. Sahlu ibnu Ibrahim dafa wax ne mas na noo ànd maa ngi moom cib tukki yor menn mbaam di ko war nee na ma dem ba ci yoon wi wëra di dikkal ma feebar nee na bi ma feebaree mboolem lim yoroon ci alal mu def ko ci man ba ci mbaam mi sax da koo jaay mbaam mi mu doon war da koo jaay ngir def ko ci sama wéra di gi bi ma demee ba wér ma laaj ko ana mbaam mu ne ma mbaam ma jaay naa ko bu yàgg ngir nga wér ma ne ko léegi lu ñuy war mu ne ma xanaa ma boot la nga xam da koo boot nee na ba mu àgg fañ jëmoon te diggante bu sori law loolu jikko ju rafet moo ko waral. am na ci nit yàlla yi ku ñu tuddee xaatimul asam mooy ku tëx moom tëxuloon waaye da doon tëxlu li ko waral mooy dafa am soxna su mas a ñëw ci moom di wax ak moom far ngelaw génn ci moom mu am kersa te loolu xam nga kum dal li jëpp day am kersa. xaatim nag wane ne man dégguma ko wane ne damaa tëx du ma dégg sama dégg neexul ca la jóge nag tëxlu googu yi moom la wéyee ba ni mu génne àdduna ñu ngoog loolu moo doon jikkoy gaa yu baax yi. bu dee
sëriñ bu mag bi nag moom nga xam ne moom yërmande ci moom la dëppe gis nañ ko noonu yi nga xam ne ñoo ko sonal lu nañu teg ko ci ay xeeti coona génne ko réewam fanweeri at ak ñaar ñu yor ko di ko këlli-këllee lu nañu def ko ci lu ñaaw juróom-ñaari at ca Gabon ak lu topp juróom-ñaari at ak lu topp mu ñëw fii amu fi sax juróom benn weer ñu yóbbu ko gànnaar mu def fa ñeenti at ginnaaw bu ñu yóbbu ko Jolof ginnaaw bu ñu def ko ñu yóbbu ko fii Njaareem def ko résidence surveillée loolu lépp teewul mu jéggal leen maanaam loolu jikko ju rafet moom foofu la yem maanaam jëmm ju mën a jéggalee noonu kenn mësu ko gis maanaam fanweeri at ak nangam nit ay nit tooñ la ko génne la ko lépp ci kaw ko tooñ nga wax afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali ànd ak xol bu sedd nag ak xol bu boo xam ne amul benn ñagg-ñagg ndax nit ki dana jéggale léeg-léeg te fekk ñàkk pexe tax wala am kersa wala ànd ak ñagg-ñaggi xol waaye moom dafa xam ne afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali maanaam xol bu sedd guy ci laa leen jéggale loolu it jikko ju rafet la Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal jikko boobu ju rafet moom loolu xëy na loolu rek mënoon naa doon waxtaan am na ci ñim yar ñaari mag ñoo xam dinaa koy nettali ñoo xam ni dafa am kenn ci mag ñi ku ci ne xam mën na ma wax turam ku waroon a am soxna di ko lijjantiloo keneen ci mag ñi koo xam ne ñoo bokkoon nekk ci daara ja kookee dem gis ne ke aajo woon na ko mu takkal ko boppam bi mu ñëwee kii nga xam ne moo doon wut soxna si ne ko man xamu woon ne aajo woon nga ko ne ko nag li ma doon waajale xew wi naa la ko far jox ko mu waajale ko këram nga xam ne ñoom loolu la ñuy wax isaar ci lislaam wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa mooy maanaam li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ca des waaye sa morom sax jariñu gënal la yow nga jariñu loolu ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon rek ci lañ koy fekk te loolu mën nañ ci am misaal yu gën a bari masalan lewet gis nañ sëñ Mahmoud Mbegere nga xam ne ñoo fii nu dëkk ci Daaru Muxti Mbegere moo sës ci moom ku ne xam na ci biir dëkk bi la sax léegi biir Daaru Muxti la sëñ Mahmoud Mbegere mi nga xam ne ci njëkk a topp Sëñ Tuubaa la bokk du doon ku lewet wax ne sëñ bi mas na ko yónni booba mi ngi ngànnaay ñii dogkati yoon yi dog ko di bëgg a nangu alal jim yor ci moom sonal ko lool sax nag waaye boobu mi ngi ngànnaay waaye génnewu ko bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko lu tee nga génne ngànnaay li mu ne dama jot te mer boo meroon moom génne ko waaye dama jot te mer te moom dog nañ ko kat ba nangu alalam sonal ko ci yoon wi te taxul mu mer moom loolu murid yi njëkk yi foo lañ nekkoon murid sëñ bi lañ may jaxle wax ne murid dëgg bul mer te bul jàpp mer maanaam boo mënta ñàkk mer it bul jàpp mer am na sunu wajur bu baax kuñ la wax Sëñ Fallu Asta Jeey am na lu ñu ma mas a nettali ci moom lu yéeme nga xam ne moom borom jikko ju rafet la woon yàlla dogal moo doon taxawu maanaam fa ñuy wax ci yéen màggal ga ñu fay def moo ko daa taxawu muy maam Faati Sa wajur borom Daaru Muxti màggal gi ñu ko defal moo ko daa taxawu nee na ab dayre boo xam nag dafa am lu ñu dajale jébbal ko boobu ma nga Tuubaa dañ ko jébbalee fi mu dugg rek mu dugg ci bitik ca biir dëkk ba am lu mu fay lijjanti am fu mu dugg rek benn waaye jël sàcc xéewal ga jël alal ji jël la ko dayre ba joxoon mu jël ko ñim àndaloon nag ànd ceeg mer lool ndax topp nañ ko gis ñu waaji waaye ñim àndaloon am kenn ñim àndaloon moo ko nettali wax nee na bañ génnee foofee ñu nekkoon da leen wax ne nañ jaar ci jumaa ja buñ demee nee na ñu jaar ci bërëbu sëñ ba siyaar fa bañ génnee mu ne ko xam nga lu ma doon ñaana mooy kii jël alal ji laa doon ñaan yàlla may ko lu mu mën a jàpp ba bàyyi jël alal jàmbur loolu jikko ju rafet waaye nit ki mën nañ la jëlal sa alal sax nga jéggale ko masalan waaye àgg nag ci ñaanal ka ko jël ngir yàlla may ko lu mu jàpp bu dootu jël alal jàmbur loolu te loolu yii nii mën nañ ci nett yu bare bari ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi ak seen ginnaaw loolu nag moo fi nekkoon yàlla defal na tawfeex nu dellu ci ak jàmm mel na ni guddal naa amoon naa yéen loolu itam ci waxtaan wi waaye mu fekk ma ci xam naa ñàkk a teewlu jërë ngeen jëf noo ngi jéglu bu baax sëñ Mourtada kon bismillah di leen delloo ndokkeel soxna si laaj bi mu laaj nii muy koo xam ne dafa wax ne ñaan ci barkeb diw loolu moom kooka la mu wax moom du maanaam xam nga diina ji itam ay kuréel da ci am
maanaam ay déggin yoo xam ni niñ déggee texte yi moo jur ay kuréel ci biir diine ji loolu moo jur kuréel bu ñuy wax salafiya mooy li ñuy wax salafiste salafiya nag moom ñu yaatu lañ am na ci ñu woyofle am ñu tar lool ñi gën a tar nag moom lañ tuddee wahabiya yi moom ñooy askanu ci Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoom nag diine ji nga xam ne ci ñoom moom la ñu yor diine niñ ko déggee ñoom dañ cey génne lu bëree bëri ci lu aju ci warmaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waxtu ne may wax ne politique moo ci dugal yooyu yëpp politique la daal ndax masalan réew ma nga xam ne fa la ñu sosoo tey buur ba lañ tudde réew mi ak famille buur ba mooy al mamlaka al arabiya saoudiya saoud mooy bàyyi Muhammad ibn Saoud mi nga xam ne moo jabaroon teg Muhammad ibn Abdul Wahab daanaka kee yore wàllu nguur gi kee yore wàllu diine ji ñoom nag liñ leen di tuumaal te mu bokk ci ñi leen koy tuumaal mooy ñoom muy seetloo li ñu wuuteeg ñun waaw ñoom ñi ñu wuuteeg ñi ci des mën nañ ne ñu dul ñoom rek nangu nañ tawassul boobu mooy ñaan ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb gaa yu baax yi ñoom ñooy ñu koy dàq waaye amuñ ci nag tegtal boo xam ni mën nañ am na yuñ ci wax waaye yooyu yëpp borom xam-xam yi delloo nañ leen ko tontu leen itam leeral leen ndax suñ borom mënoon naa ci indi ay tegtal yu bare bari yoo xam ni suñ borom moo nu digal kat ne xam nga yàlla desu jékki-jékki rek dem ci moom direct te jaaru fenn maanaam mënoon naa yónnee alquran mu jaar ci jaww ji rek ñëw waaye da koo jaarale ci ay jaaruwaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Seydina Muhammad sax jox ko direct da ko jaare ci Jibril alayhi salaam moo tax wasila ak koo xam ne da ngay jaar ci moom maanaam yow nun tawassul mooy jàpp nañ ne taq nañ ba yëlante woowu itam ci suñu borom duna jégal waaye nag bëgg na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ni buñ ko ñaanee ci moom rek dana xool ci rasulullah ak ci mbaaxam ak ci bëggam bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defal lu leen ko ñaan loolu rek mooy tawassul loolu nag lu am ay tegtal la ci lislaam lu wér la bu dee nun moom ci murid yi suñ mag moom loolu dafa wax sax ni moom ñaan moom boo koy def li feeg ñaanoo ko ci darajee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ngay ñaan yàlla du ko gaaw a nangu bokk maanaam bu bëggee sax ñaan yàlla nangu ko bu wér nangu koo xam du am benn maanaam yeex nanga ko ñaan ala alladi bihi tujibu ak bi jaahihi tujibu loolu suñ bee ko wax mooy ci rasulullah dara jaam ñaan ko ci dara jaam loolu moo gën a gaaw ci xeeti ñaan yi ci alquran nag maanaam xam naa bu ma bëggoon wax tegtal day gën a gudd suñu borom moo wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wasila foofu ñoom am na neen nuñ koy tekkee loolu may nañ leen maanaam nun nangul nañ leen ko nañ koy tekkee waaye wasila mooy ab jaaruwaay rek boo xam ni nun niñ koy tekk mën nañ ko tekkee nun waaju baax wala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne darajaam ak yàlla bëgg gi mu ko bëgg ñu ñaan ko ci bëggoogee mu bëgg rasulullah sallallahu mu tinnu wala mu may nu nangam loolu dara nekku ci waaw suñu borom wax na ci alquran ko ne ulaika alladina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabahu fi mu ne ñi nga xam ne ñoo ami bàkkaar dem ba tiit ci seen bopp suñu borom mënoon na leen wax ne na ngeen jékki-jékki rek ñaan ma jéggal leen wala ngeen jéggalu ma jéggal leen waaye dafa wax ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasulu la wajadullaha tawwaban rahima maanaam ba ñu taqee ëppal def lu bon ba tey bu ñëwoon ci yónante bi jéggalu yónante bi jéggalul leen rek ma jéggal leen xeeti ay yooyu ak yu bare bari ci ay xadis moom la ñuy tegtaloo loolu bari na ñu ci bind ay téere mënoon nañ ci wax yeneen itam yu gën a bari waaye yaakaar naa mën nañoo doy loolu yónante bi ci moom jàngale na tawasul mooy ñaan ci barke ak gumba ñëw na ci moom borom bët yu muuru mu ne ko bu la neexee ma ñaanal la waaye nag bu la neexee nga muñ rek te loolu mooy di gën mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma daal gumba gi dañ ba mu ko digalee mu jàpp ba ñëw dana ko na nga ñaan gi allahumma inni asaluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika
muhammadin nabi rahma ya muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi li tuqdaa lii allahuma fa shafiu fiya loolu ba mu ko waxee rek ci la moom te loolu maanaam ñaan gi tawasul da cee ne tawajjahu ilayka bi nabiyika mooy ci daraja yi sa yonente bi rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa lay ñaan moom lay maa ngi lay jublu di ñaan ci darajay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ko defee ci la yàlla muri dégg nga bëtam ya muuru woon xadis boobu ak yeneen i xadis yu bare bari ci la ñuy tegtalu noonu am nañ daal ay tegtal yu bare bari yonente bi mosaa di génn dem ca jàkka ja day ñaan allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayka loolu ak tawassul la te xadis yi ma wax nii yu ci ne maanaam xadis bii mu mujj wax ni masalan rek xadis bu wér la boo xam ne alxaafid ibnu xajar al asqalaani wéral na ko alxaafidu al iraqi ak abul xasan al maqdisi cheikhul munziri alxaafidu dimyaati alxaafid al busayri mi ngoog te loolu tawassul gu leer la ci ne ci xadis boobu ak ba ma njëkkoon wax moom it xadis la boo xam ne moom imaam ahmad moo ko nettali ak imaamu tirmisi muy xadis bu wér boo xam ne imaamu nasaay itam nettali na ko ak ñeneen yoo xam ne amul sikk daal xadis yooyu ñun ci dañuy tegtalu ñoom it xëy na yow yi ñuy wax ni dañ koy dàq ñoom waaye ñun yi ñuy tegtal dañ koy dàq comme ñoom ñooy la ñuy tegtaloo ñun dañ koy dàq loolu mooy gàttalu wàllu tawasul waaye tawasul moom dara nekku ci lu wér la maanaam yonte bi mu fi jógee ba niñ amee 3 téeméeri at gisuñu benn borom xam-xam bu ko dàq fi ne ci dañuy wax al salaf as saalih amul maanaam ñoom ñooñu ci ibnu taymiya ci 7e siècle la ñëw moo ko njëkk a tàmbalee dàq ci liñ xam xëy na ña ko ci jiitu bu fekkee am na ñu ko ci jiitu bëriwul waaye li ëpp ci borom xam-xam yi daal nangu nañ ko te wax nañ ne mooy jaarwaay bi nga xam ne mooy bi gën a gaaw ci ñaan moo tax nag ñu gis mu fees dell mbindum sëriñ bi loolu it bu ñuy ñaan di ñaan ci daraje Rasulullah ak ci barkeb sëriñ bi. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.